Kader nag nee na Pastef instant bii nii moo ngi ci crise bu métti loolu la Kader wax. dama doon junj parce que li may wax rek parfois da ngay am niveau d'information boo xam ni da nga am loo ci wax rek bàyyi mais fi ñu toll lii man ku mbett bokk ma ci très honnêtement bokk ma ci. parce que lu ma gisoon muy ñëw la te xam naa ni fi ñu toll nii Ousmane il est tombé dans son propre piège dans son propre jeu parce que tey waroon na def lépp ba mu des démissionner à l'Assemblée nationale. tey jii ki gën a regretter décision wu sortie démission wu Ousmane Sonko c'est Ousmane moom ci wàllu boppam. le PASTEF est en crise dama koy wax chaque jour mais fii situation yi toll ak ni nga xam ne noonu la PASTEF taxawee ñu gis ay victoire du succédé wu pour que nga wax ne PASTEF est en crise nit ñi gëm la duñu ko gëm mais depuis bi ñuy teg le premier gouvernement bu Diomaye ni ñu def ba teg le gouvernement avec le retard presque d'une semaine ak li doon xew biir palais. donc su fekkee moom moo nar a répété waat fii ci assemblée nationale actuellement salle ba ñu tëju lu ñaawam fay génn parce que na nga xam ne noonu lañ monté ce premier gouvernement bu Diomaye Ousmane Sonko dirigé ko am na ci des ministres yoo xam ne seen ni ci poste yu ñu nekk c'est malgré la personne de Ousmane mais peut-être que ni situation politique yi di demee ak ni nga xam ne si ni noonu la Pastef taxawee te ni ñu ñëwee au pouvoir ñoom ñëpp bëggoon nañ dugg ci le premier gouvernement donc raison pour laquelle gouvernement bi mel ni mel tey jii fii ñu toll nii à l'Assemblée nationale ñi ngi wax assemblée boobu léegi di wax mais li nga xam ne si ni moom moo ci ëpp solo mooy position palais lan la ci parce que tey jii c'était obligatoirement dañu waroon jàll ci benn remaniement ou réaménagement c'était obligatoire pour que au moins xoolaat naka la ñuy harmoniser waatee le gouvernement donc poste bi nga xam ne si ni moom la Ousmane Sonko waroon occuper tey jii est-ce que c'était pas le choix du palais pour que mu des à l'Assemblée nationale pour que ñu mën a réaménager tegaat benn gouvernement boo xam ne si ne ni dina permettre Sénégal souffler tuuti pour que suñu économie mën a décoller waat parce que dañu toll en situation de crise boo xam ni tey li mën a décanter la situation moom mooy tey ji ñu xool ay tête yoo xam ne si ni mënuñu leen génne ci gouvernement bi mais aussi mënatuñ faa des te war nañoo mën a teg benn aménagement boo xam dina mën a tax assemblée mën a souffler li nga xam si moo di exécutif bi aussi mën a souffler tuuti mais malheureusement li ñu gis ni moom mooy tey jii fii ñu toll choix wu Ousmane Sonko le fait que mu démissionné war a des ba tey ci li nga xam ne moo di primature des ci tête gouvernement bi dafay poser ay interrogations ci ëllëgam lan lay doon mais li nga xam ne si ni moom mooy crise bi may wax ni moom moo am biir Pastef tey jii feeñ na parce que su fekkoon si ni Pastef seul Ousmane moom mooy dogal mais malheureusement actuellement crise bi am moom mooy y a des gens des personnalités yoo xam dañuy combattre Ousmane Sonko au sein de Pastef et que ñu bëgg ko ñu bañ ko c'est cette crise là lu Ousmane nekk di suuf di subir et que malheureusement les militants yi nga xam ne si dañu war a soucier wu de la personne de Ousmane pour ñoom tout va bien alors que ça va très mal ci côté ça va très mal politiquement ci certaines décisions et ça va très mal ci li nga xam ne si moom mooy les décisions yi muy jël parce que ñi nga xam dañ koy diir mbagg dañoo bari et moom xëy na mënta yuuxu parce que jàpp na ni il est la personne désignée pour régler tous les problèmes de Pastef et du gouvernement mais malheureusement mi ngi koy dund difficilement et je pense que c'est le moment pour que les leaders et les responsables de Pastef yi nga xam dañu ko gëm ñëw jegewaat parti bi xam ni il n'est pas un messie il n'est pas infaillible à certaines choses actuellement ku yuuxu mi ngi yuuxu ku yuuxul Ousmane ak yox donc ce que Ousmane a besoin moom mooy doole parti bi doole Pastef yëpp ànd ak moom bu fekkee ne si ni la majorité parewuñ pour destituer ko parce que actuellement crise yi muy traversé je suis sûr et certain que ni mi ngi souffrir te loolu moom lay doxee te loolu moom moo nekk di feeñ Pastef am na doole c'est l'appareil appareil bi buñ ko confondre ak li may wax Pastef en tant que tey entité bi lu ñu pousse mu dem mais li ñuy pousse su fekkee ñi koy dawal dañu dëgg ci frein bi pousse bi day difficile et malheureusement Ousmane bi nekk ci biir ñi koy pousse bokkuñ ci direction bi ñu jëm. mais crise du Pastef Kader lan lay wuti assemblée nationale. mais loolu moo indi problème bi su fekkoon si ni assemblée nationale nekkul Pastef nekkul en crise mais du feeñ à l'assemblée nationale Pastef su fekkee ni la tête c'est Ousmane Sonko moom mooy moo am sañ-sañ bi di dogal di buur di bummi di désigner comme ni ñu koy waxee mais tey benn kàddu lañu waroon demee. le fait que ñu koy défier c'est parce que. d'autant plus que ñoo am majorité bi waroon nañoo mën a tànn buy yàgg. kan moo war a jiite li leen di assemblée nationale. quand même tànneef boobu tim du yomb. Ousmane Sonko du buuru Pastef waxoon naa ko sànq du buur du bu mi Pastef parti politique la boo xamante ni si ñi ci daje ñëpp kenn ku ci nekk da nga doon participer ñi dañu doon participer ci seen poste ñi doon participer ci seen xalaat. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm sama gars yi bu leen fàtte abonné di liker di partager vidéo bi tey nag
Kader Dia lañ lay indiloon tey déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax. Kader su ma demee ba am yaakaar si moom rek après moom day gën a rakkaaju quoi. Parfois day jël yoonu boppam mais parfois dañ koy wax ne ni ngay xeli doxee ni ngay xelu doxee bu jëlee yoonu boppam rek nga gis gars yi commencé naan Kader mu ngi ñëw Kader léegi mu tane mais buñ ko digalee mu def rek nga gis mu commencé wax ay waxi dof te ñëpp xam nañ ne Kader Dia nii li nga xam ne loolu lay wax nii ay waxi dof la quoi. seetaan naa benn interview foofu noonu sax ci assemblée démb waa Sen TV taxaw di wax ay wax yoo xam ne mënoo ko comprendre sax mënoo comprendre ñii lan la ñuy wax lii lan la quoi. bëgg a créer benn problème boo xam ne wala benn histoire boo xam ne existé wul quoi comme ñoo xam ne dañuy bind benn série boo xam ne dafa war a daw ñoo xam ne dañuy bind scénario quoi. nee nañ député Pastef yi dañ doon nekk foofu noonu di xuloo seen biir di xeex pour naan dañuy xëccoo ki war a nekk président assemblée nationale. nee na ñoom dañ doon xëccoo loolu quoi booy xuloo seen biir di jàppante. Kader nag nee na Pastef instant bii nii moom ci crise bu métti loolu la Kader wax. nee na Ousmane Sonko moo ëpp problème Sénégal képp koo xam ne daal yaa ngi am problème fii nii Ousmane Sonko moo la ëpp problème foofu. su ma déggee ñoom li ñu waxee quoi nee nañ Pastef jubootuñu seen biir nee nañ Ousmane Sonko nekkatul à l'aise biir Pastef quoi. xam nga ñoom liñ bëggoon lañ amul ñoom. ñi nekk ci opposition bi yépp su buñ sañoon Ousmane Sonko day dem assemblée nekk président assemblée ndax ñoom ñu mën a libre def face à face ak Diomaye nag foofu lañ gën a nekkee à l'aise quoi def face à face ak Bassirou Diomaye Faye. xam ngeen Ousmane Sonko mooy baaraas bi dugg ci diggante gaay naafeq yi ak Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko moo dugg seen diggante ñoom nag buñ sañoon Ousmane Sonko day jóge foofu noonu dem assemblée nationale def leen a njuuy quoi. ñoom boo déggee ñoom ñëpp nañ doon waxee daal loolu moo nekkoon seen arrangement Ousmane Sonko nag deful loolu noonu gars yi jël nañ El Malick Ndiaye teg ko président assemblée nationale loolu nag moo leen bett. gars yi analyser nañ lu nekk nag ku nekk ñu jël ko teg ko ne kii am na profil lu toog assemblée nationale mais mosoo dégg kenn wax ne El Malick Ndiaye mooy nekk président assemblée nationale. déggoo ci kenn wax ko man benn maire rek bi doon wax fan yële rek laa déggoon mu wax loolu nee na Ousmane Sonko na jël El Malick Ndiaye teg ko def ko président assemblée nationale benn maire rek laa déggoon mu wax ko te maire moom yaakaar naa kenn tegu ko bët ba léegi nii waaw xaw ma ci groupe la ko waxee woon xaw ma fan la ko waxee woon mais ni mu ko waxee woon noonu la amee nee na nag Ousmane Sonko jël El Malick Ndiaye teg ko assemblée nationale Ousmane Sonko des ci poste bi nga xam ne foofu la nekk jàkkaarloo ak Bassirou Diomaye Faye pour gars yi nga xam ne dañuy bëgg a jot ci Bassirou Diomaye Faye mais duñ mën a jot si moom ndax Ousmane Sonko maire bi noonu la ko waxee woon noonu la amee. gars yi waa Sen TV nag man seen problème laa xamul lan la quoi lan moo tax quoi chaque jour ñoom ñu jóg pour créer problème yoo xam ne existé wul dem wane ki nga xam ne mooy El Malick ay dafe ak am na keneen ku ñu waxaatoon. ne ñoom ñoo yéexal affaire yi ndax ñoom dañoo nekkoon di xuloo seen biir di xëccoo ndax ku nekk dafa bëgg a nekk président assemblée nationale comme ni ma ko waxee sànq rek gars yi ñii lan lañ bëgg quoi laa comprendre Kader Dia bi nga xam ne ñoom ñëpp sax nekkul Kader Dia kese boo seetaanee seen émission démb bi moom da ngay rus sax barke yàlla da ngay rus ndax ñoo xam ne dañuy toog di wax loo xam ne amul quoi di wax loo xam ne du dëgg di créer ay histoire yoo xam ne du dëgg Kader moom li ma si gën a metti ni mu jël Ousmane Sonko bu ko def benn waya biir Pastef quoi jël Ousmane Sonko daal bu ko def benn waya boo xam ne moo ngi biir Pastef gars yi dañuy jaawale affaire yi quoi dañuy yaakaar ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk nii dañuy jàpp ne Pastef ak yeneen parti ñoo yem ñeneen ñi liñ doon def rek Pastef noonu lay def ñoom loolu moo leen bett quoi moo tax amatuñ benn information boo xam ne moo ngi jóge ci gouvernement bi moo tax ñoom ñuy créer seeni histoire di bind seeni scénario ñëw ci plateau yi di ko wax man dama jàpp ne ñoom li ñuy wax nii répétition que c'est la quoi dañ koy répéter mais dañ leen ko bindal jox leen lii ngeen war a wax lii ngeen war a wax mais man mënuma gëm ni nit ku ànd ak xelam quoi ku ànd ak xelam dana toog ci plateau di créer loo xam ne amul di wax loo xam ne existé wul non Ousmane Sonko kan moo ko war a xatal biir Pastef Kader Sonko nga ne Sonko dafa xat biir Pastef kan moo ko fa war a xatal
yéen kay yéen a xat instant bii nii ndax li ngeen bëggoon ngeen amul bëggoon ngeen Ousmane Sonko jégal ci poste bi nga xam ne foofu la nekk ñëw assemblée amoo leen ko moo tax loolu moo leen di sonal. ngeen di sos ay wax yoo xam ne amul loo xam ne amul kenn xalaatu ko ñi yor xalaat yu rafet yëpp xalaatuñ loolu mais yéen ñi nga xam ne yéen a yor xalaat yu ñaaw yeeg di sos di wax loo xam ne amul yéenay xalaat loolu kese yéenay wax loolu noonu tamit fii kenn gisu fi histoire kenn gisu fi xuloo xanaa yéen kese ko gis yéen kese ko gis ah Kader moom man sax xamatuma lan laa war a wax Kader quoi dof am na benn dof boo xam ne tamit moo ngi ci émission démb bi moom man comprendre ma ko comprendre ma sax li nga xam ne loolu la doon wax comme si man damay gént wala comme waaye mënuma comprendre daal xaw ma lan lay wax waaw yow nekkoo biir Pastef buggoo waa Pastef ànd ak waa Pastef taxaw di bëgg a xam loo xam ne sax waa Pastef xamuñu ko ci ñoom waa Pastef ñoom xamuñu ne loolu noonu am na biir Pastef yow nekkoo biir Pastef buggoo leen ànd ak ñoom nan nga mën a def ba xam loolu noonu te waa Pastef sax xamuñu ko yéen ban problème la Pastef am ak kan ñoo doon xuloo seen biir wax nga bu wax Guy Marius Sagna de biir Pastef la bokk mais àndul ak ñoom wax say wax ba bàyyi non man gars yi bëgg naa leen bu baax a baax bu leen fàtte di abonné di like di partage vidéo bi sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf waay